poltrone borom pelle borom pere mo reub rek xexña cioli bari na dago mo re bebe aldon borom pel bi mbeur bu ko su modul neena mu sul ndayam kon modul len ko parce nak isone bolt loko bañ nanguko no meuna daw bebe aldon rek mako gëna xam mud lo sax sama fils la neena la mon teewuma parcel rek ma teew parcel ma teew geje way ma teew pikine mono mono wax kadi nopi len ben lamine ngeen yor te ela djouf kessu lamine la yor gën len xam ban li dakaro te go mo de bu la la ngeen ni ak bu djegge sita che sita o kitako sn ñun wa kitako de go mo de man la lamb ji gëna neex ci lamb moy lamb ji nga xamne nak wa jambar production ñoko teug ki nga xamne nak moy le promoteur ordonné et coordonné Mansour Ba du Mohamedou Mansour Ba touti wax jom lu beuri ki xamne mom nekul ci caméra ay rek la ta ci rek dedet ko ki ciokki ndog lay démé gëna mbong la resto ko may xel mu mbong la du konkorom ko koy Mohamedou Mansour di sante nak sama ZP bi Cherno Bokum, di sante Ousmane Dramé, Fall Paradise ñu ci di sante képp kuy bëgg Elhadj Ousseynou Diouf ak di sante nak ki nga xamné nak néna la moy jaratek néna une bis amna lepp amna roi des arènes amna rebeur amna influenceur de go mo dé té jaratek fa la dëkk nga xamné nak portable yek iPhone yépp mo ci mën mo ci roi mais Diouf ñi gis ñi gis bebe elta mu sante modlo modlo may ko 1 million lamb bi passé fum taw diko sante lolou bëgn na ñu wax ci mu nek acte bo xamanteni modlo modlo manam modlo modlo c'est un lutteur hein social à tout temps à tout instant pour tous les sénégalais parce que limay wax modlo du modlo parcel modlo roi des arènes la roi des arènes buñ ko waxé réwmé ko mom drapeau réwmé la téy mom rek moy mbeur bu fi téy le drapeau mom rek moy mbeur bu fi wo mu doon tey fi flamboy kinte yow ko ci mbeur yeb du benen mbeur fofu rek lay tejé wax ni wa salam lay Diouf ba tax na bébé Elton doomu gédja way dafa bëgg mo lo tax ay cadeau yo xamne dañ ci wa gédja way ñing kay wax diko sonal bam gën dal di wax daan gaay defal na affaire yu ñun ko bébé Elton gédja ñu may wax yeb tangu dafa ñu jël bébé Elton mo leen fa gëna jar dañuy sisu ñi wax ci bébé Elton yeb tangu ñu dafa ñu jër Alou Sey Dodo ci wax dogo mo de man la ñu wax gëla di ci su bébé Elton ak dina momolo oko ela man mi sa di wax mo ci ciso sax damay dé parce que yalla mo néwon ci aduna bébé Elton ak modlo bëss nañu doon ay gaan ko kër mënu ci dara il faut avoir ce qu'on appelle la courage divine de Dieu lu am ngeen xamna yalla suñu borom la bu lañu togn way bu lañu sonal yaa bébé Elton ya ko téy tous dara do xew gaay ta so ay ndigal ay gaay diko sonal ñu ñëp tangu ñu kër xamul len siwuñu dara don la nga xam mom lañuy wër waaw moy xartu mo ngi xartu pay di xartu boy nit ki da ngay ya xol waaw xol bu yaatu moko may waaw sisul union dafa xam lamb ji sport rek la bu jexé jexna lool rek la am lu ma ciy wax